ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni mu koy waxee rek ni jàngalewuma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan la ñuy waxee ci anglais foo nekkoon ci anglais c'est where were you en français où étiez-vous. nan la ñuy waxee ci anglais dama génnoon ci anglais c'est I was out en français j'étais sorti. nan la ñuy waxee ci anglais bàyyil fen ci anglais c'est stop lying en français arrête de mentir. nan la ñuy waxee ci anglais dama la mere ci anglais c'est I am angry with you en français je suis fâché contre toi. nan la ñuy waxee ci anglais maa ngi jéggalu waaye yoruma ko ci anglais c'est I'm sorry but I don't have it en français je suis désolé mais je ne l'ai pas. nan la ñuy waxee ci anglais bëgg nga ci anglais c'est do you want en français voulez-vous. nan la ñuy waxee ci anglais bëgg nga ko ci anglais c'est do you want it en français le voulez-vous. nan la ñuy waxee ci anglais dama bëgg a xam ci anglais c'est I want to know en français je veux savoir. nan la ñuy waxee ci anglais am nga ci anglais c'est do you have en français avez-vous. fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu nekkee am ngay question yi nga may poser mun nga ko bàyyi ci commentaire yi incha allah dinaa xool comment je vais faire pour les répondre. Merci. Across the ocean of my mind, but in the end I drown.